combat de sifflet de aca gaay Sambou Sambouloum TV arbitre combat de sifflet final ba diggante Moussa Sarr Gouye Gui Djilass Moussa Sarr Gouye Gui Djilass arbitre sifflet na combat ba ndeysaan waa Sakora awe Sakora diggante Gouye Gui Djilass Moussa Sarr Olympique awe Sakora Moussa Sarr a juba jagin Gouye Gui Djilass a raso el final Moussa Sarr kal na ko bañ na Gouye Gui Djilass Moussa Sarr mot na ko daan na ko way Papa Yacine li arbitre bi wax arbitre xara lay Moussa Sarr Gouye Gui diggante Moussa Sarr Gouye Gui lu arbitre bi wax foofu ale débat no xoyit combat ba arbitre tay woote waat sis bi nee na dañoo daanu ci biir dënd yi arbitre woote waat na jaay na boobu rek boobu rek diggante Moussa Sarr aca Marie Ndiaye maa ngi lay bëgg di la siyaar di la kontaane yaa sa doomu ndey Mama Ndew bëgg naa leen siyaar naa leen aca di bëgg Soyou Madane Jango di bëgg naa la siyaar naa la président maa ngi lay bëgg jàppante nañu ñaari mbër yi jàppante nañu Moussa Sarr Olympique jàpp na ko Moussa Sarr Olympique am na ngemb waaye Gouye Gui Djilass amul ngemb mu ngi korose ci loxo yi Gouye Gui Djilass da ngay jël avertissement Moussa Sarr Olympique daan na ko Moussa Sarr Olympique ndeysaan moo ba Gouye Gui Djilass Moussa Sarr Olympique